أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حمدا لمنجي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله إن ولي الله barke borom Tuubaa billahi lay tàmbalee di giñ ci kii may xamle ke Cheikh Moussa Ka doon xamle kooka di Ahmadu billahi lay tàmbalee di giñ ci kii may xamle ke Cheikh Moussa Ka doon xamle kooka di Ahmadu yàlla ko indi ci soodaan doon ko xamle ci alquran demal ci suuratu furqaan danga fa fekk Ahmadu Moustapha xamle naka woon ci xutbaam ba mujj ba woon ba saaba yi yéemu na woon kan moo di Ahmadu moo yee salaat li ràppoon ñi jiitu lañu tale woon ba ñëpp naan kii ku mu doon kookaa di Ahmadu xalima la yoroon ak daa te mustajaamu bi daa gannaaw rasuulu ba xadaa dun masa xam Ahmadu lii moo di armeem ba kurus gaag kaamilam ba yonen baag xalimaam ba waaru naa ci Ahmadu baax gaag yaatu ga woyof gaag dëddu ga sell gaag cofeel ga moo di melaw Ahmadu natu yu rëy la buur wane woon ci sunu sang bii fi ne woon mu metti ci jamono jooje woon yéemu naa ci Ahmadu juróom ñetti at yu manki tuuti doo ngay di jooy ba far tuuti musa wax buur wàññi ko tuuti boroom ridaa di Ahmadu gisul baay waxuma laag yaay du xarit du nijaay du seex dafaal ak Abdu Karim waay moom rek di Ahmadu bureau ba fa Ndar moom rek a fa wax dëgg nasaraan bi lànk na dootu ko dégg dugal ko gaal géej ga di bàgg mu naan leen ni malhamdu lépp luy natt moom la fa daj loo mën di xalaat xel du ko daj ba mboolem réew yëpp daj di sàkku ñaan ci Ahmadu lépp luy natt moom la fa daj loo mën di xalaat xel du ko daj ba mboolem réew yi yëpp daj di sàkku ñaan ci Ahmadu yoneen yaag xuddee ñoom waliyu yaag lawtaadee ñoom natt ya buur tegoon ci ñoom taxul ñu faw ko Ahmadu keppa atal lii dañ koo dee lu ñu deewut ñii buur la daan waxal du woon ñii ci yàlla ak Ahmadu nasaraan bi dañoo jéem ba naan ko doo dem Makka di wëri Kaaba résidence lañ yóbbu Moodu Bamba Kaaba naan maa ñëw ci Ahmadu njaareem la dem buur di ko fay Sarsara naan dootuna ko moy Daaru Salaam ci bàyyi soxna may fii la jaaroon moom Ahmadu moom de ak cant la woote woon moo di màggal ga fallu woote woon mbooleem murid yi bàyyi woon ci doomi Ahmadu màggal gi moom lanu moom ku ca dem buur yëkkati ko moom ma fawqa moroomam ye moom tey sant Ahmadu fayug jëf ja du xaar déwén ren lay commencé jëm déwén nga jug di dem mbir yi di yéwén nga xam ne buur may na Ahmadu balaay jug teggi la di dem natt wi naan rom ñu ta dem xewul yépp dajaloo di dem ci kafonku màggalug Ahmadu buur na la cas yëkkati la ci kaw ñépp di séntu di la xool ci kaw gaa ñu baax ñi di la waxtaane ci kaw ñu naan kii moo liggéeyal Ahmadu bu kenn siis bu kenn iñaan jëf leen te ngeen boole ki ñaan xam ne buur du gàntal ñaan ci ñooñi Ahmadu sellal ko ta nga yaatal ko na bëri lool ta nga rafetal ko lu mu rëy rëy bu mu tax nga yéem ko du yow du kenn moom la Ahmadu kaamili ak xasiida ya mbégtam ak berde ya loolu ñoo di ndigal ya ci màggalug Ahmadu bul xeeb bul yéem te bul naw mu kémtaane mu yéem bu mu ndaw bul puukarewu borom bis ba du ko ndaw borom bis baa di Ahmadu yàlla na na buur bu mag ba may ñu sax ci keppaaru bàyyi soxna may ñu dem ba Tuubaa ñaan ko mu dinu may ñuy gën di bëgg Ahmadu yàlla na buur def ci suñuy poos dara te def ci seeni poos dara te jël njaboot gi yóbbu daara ndax ëllëg ñooy xamle Ahmadu yàlla na buur def suñuy poos dara te def ci seeni poos dara te jël njaboot gi yóbbu daara ndax ëllëg ñooy xamle Ahmadu Seexuna mii di nuroog waayam Ahmadu di turwa Moustapha di taawam Moustapha aminta di ndeyam nii la demee woon ci Ahmadu Seexuna mii di nuroog waayam Ahmadu di turwa Moustapha di taawam Moustapha aminta di ndeyam nii la demee woon ci Ahmadu jug bëgg aw ci tànki baayam na nga guddal aw fanam te yokk wér-gu-yaramam mu sax fi di liggéeyal Ahmadu amin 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 nee leen amin ci barkab Lamin mu ñaanal lu nu wax amin ndax ñu am mbooti Ahmadu amin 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 nee leen amin ci barkab Lamin mu ñaanal lu nu wax amin ndax ñu am mbooti Ahmadu barke Borom Tuubaa